mbokku téléspectatrices yu Jama TV yu saxoo di ñu seetaan muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taaxirlu waxtu bu ne nu ko raw lañu amee cofeel pas-pas ak yéen a ngir dëgtal leen lépp lu leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bile di nataalu bés bi ñu koy amal dimanche bu jot ci waxtu bile à partir de 20h sur votre télévision préférée di Jama TV émission bi nag li ko sabab wala émission bi liy mbir mi dëgg mooy daal di waxtaanee li nga xamante ne mooy jaar-jaaru nit ki mooy jaar-jaaru personnalité bi ñu daal di invité bawuñu kenn politicien activiste lanceur d'alerte mais aussi éveilleur de confiance yëpp dañ leen di daal di dalal ci biir émission bi tey nag ñu am mbégte bu baax a baax dalal fi koo xamante ne je leur donne une doublure de définition muy lanceur d'alerte éveilleur de conscience activiste koo xamante ne mbiram yëpp mooy yee askanam mbiram yëpp mooy yee ñi nga xamante ne mooy ay ndawam mais jeunesse am j'ai le plaisir d'avoir sur le plateau ki nga xamante ne mooy Jules Kandé di ngeen ko ràññee bu baax a baax monsieur Jules maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la jox sa wàccuwaay. Cheikh maa ngi lay fay kontaan lool ci invitation bi di la ndokkeel di la encourager sa liggéey bu rafet bi ngay def di nuyu ñi nga xam ne ñooy suivre Jama TV. ci àdduna bi yëpp di leen gërëm bu baax. Je vais commencer l'émission par une question qui me semble un peu primaire muy ban constat nga def entre les deux climats deux réchauffement climatique bi mooy le monde occidental ak li nga xamante ne précisément Afrique ndax xam nañ ne jamono yi amoo jot yaa ngi ci kaw ga précisément en France ban constat ngay def ci ñaari climats yi. Bon. ñaari climat yi constat bi ma ci def mooy tàng Afrique tàng na et puis tàngaay bi nag li ko gën a yokk mooy amuñu aire de jeu quoi bëri ci mbedd mi maanaam ay espace yoo xam ne ni vraiment nit ñi dañ fa dem di féexlu soo xoolee ñëpp dañu dajaloo ci ay coins loolu dafay yokk tàngaay daal te puis tamit dëkk bi yëpp dañ koy carrelé dañ koy pavé yooyu yëpp day indi tàngaay quoi. Ok bon Afrique ak Europe moom tàngaay moom c'est comme ça. mais daa mel ni foofu la mbir mi dàqee tamit foofu la gën a nooyee. waaw foofu moom bu tàngee day tàng mais bu seddee day sedd quoi. Ok mais fii moom climat bi moom des fois dafay métti quoi. ok c'était des questions de relancement pour daal di koy dalal ci biir émission bi dañuy daal di jublu directement à travers notre émission comme ni ma la ko waxee jëm ci sa depuis que vous êtes enfant jusque là tey ma bëggoon wax ki ñu jàkkaarloo ngir mbokku téléspectateurs yi dafa di doomu daara dafa jàng daara wala dafa daal di jàng école. bon alhamdulilah beneen yoon ñoo ngi sant yàlla bu baax julli si yent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suma sëriñ alaaji Ibrahima Niass mënuma nuyu alaaji Ibrahima Niass te du ma nuyu njabootam yépp ku mel ni Baye Mamoun Papa Koureyssi di nuyu suma seexul morabbi di Cheikh Boubacar Diallo international donc gannaaw bu ma nuyoo ñooñu nag di nuyu ki nga xam ne moom laa àndal fii muy Matar Gueye di leader politique donc nekk ku engagé aussi Wakaam aussi mënuma ko bañ a nuyu quoi bon gannaaw bu ñu nuyoo ñëpp nag jiital ci yàlla bi nuyoo suñu jaar-jaar ñun daara lañ def nañ daara mbappat ko nag diñ ko mbappatee maanaam Wakaam fii lañ jàngee Serigne Thiam moo ñu jàngal ñu ko doon wax Serigne Thiam Jafala bi ñu jógee ci Serigne Thiam Jafala jàngee nañ Gisoor aussi tamit ci beneen daara bu ñuy wax daaray Maam Silla bi ñu jógee foofu tamit dellu ci Serigne Thiam bi ñu jógee foofu ci lañ dem Kaolack jàngi ki ñu jàngal mu ngi comico fii Cheikh Boubacar Diallo ak sëriñam bu ñuy wax sëñ Daara Thiam sa kër Assane Diassé donc foofu la ñu jàngee ba am suñu certificat ba am suñu mboolem ijaas yi nga xam ne nii doomu daara war na ko am mu daal di am solo bu baax a baax gannaaw li nga xamante ne daara nga aw loolu exigence parentale la woon loo xamante ne ay parents ñoo la ci soññ ngir def le choix nga def li nga xamante ne mooy njàngum daara wala sa choix personnel la woon malgré école français yi ñu ngi fi. man sama papa ñaari mbir la ñu bàyyee. daayira la ñu bàyyee. daayira la ñu bàyyee ak jàkk. ñun amuñu beneen héritage bu dul daayira ak jàkk. lu ñoo ko fas suñu bopp. baa bi ku judd ci doomam bi daf lay yóbbu daara ñun ñëpp bëggoon nañ jàngi école man rek maa ci am sens jàng naa école fii école 1 mais jàgguma fa ma dem daara mais loolu man rek maa ko am ci famille bi man maa ci jaar école mais ñun ñëpp daara donc paa bi ñaari héritage yooyu la ñu bàyyee ñun bàyyiwuñu alal bàyyiwuñu kër bàyyiwuñu dara lu mu ñu bàyyee mooy daayira jàkka
daal di ngay sori si njàngum école ak fan nga si toll. non njàngum école fi ma si yem mooy fii gars yi di yem CM2. kalaasu gor yi. waaw kalaasu gor yi fa laa yem. mais après dama def ay remise à niveau. pour yokk suma njàng si école quoi. parce que bitim réew moom dafay laaj njàng. soo njàngul moom doo si génn. ok tey ban état de lieu loo xamante ne bi ngay ndaw fii nii ci Wakaam parce que doomu Wakaam nga ban état de lieu wala ban exemple nga ñuy jox loo xamante ne bi ngay ndaw yaa ngi ko doon dundee ba sentir ne ah lii de maa ngi dund doon ndaw mais gis nga ci say jëfin yooyu ne que ne vous pouvez être quelqu'un demain mooy ci say jëfin ak yan acte de citoyen nga doon dox ak maanaam sa dundin ci biir Wakaam. waaw question boobu daf may neex. bi may ne ndaw. Wakaam activité yi fi nekkoon moom la doomu Wakaam yi doon dundee. muy nawetaan. muy simba. muy dem géej. loolu moo nekkoon activité doomu Wakaam traditionnel yi nga xam ne ñun ñoo juddoo ci quartier traditionnel yi. ñu daa yeewu suba teel dañu dem géej. wala ñu dem nawetaan. wala ñu uti mango wala ñu dem uti sankul. wala ñu uti séddéem. donc yooyu daal maa ngi koy fàttaliku ci sama jeunesse. bi may ne daw nag dama bokk ci famille bu pauvre mais famille bu am valeur. dañ teel ubbi suñu bët ne monde bi ñu nekk nii liggéey rek ak xam-xam mooy tax nga génn ci. paa bi teel ñu ràng ay responsabilité ne ñu jàng leen góorgóorlu leen pour ngeen mënal seen bopp ëllëg. donc boo xoolee man sama jeunesse yëpp dama ko business boole ko jàng. ok mu daal di am solo bu baax a baax ñu gën a xuus jëm ci question yi mais li ñu bëggoon xam te mu soxal askan wi soxal ñi lay seetaan ñi lay bëgg est-ce que tey dañ ne lépp lu waay doon rek am na lu ko sooke li nga doon muy lanceur d'alerte bi li nga doon muy ngir taxawu ni système di ñëwee ndax nit yow nga ne dafay amee nañ yee nit ñi loolu daa am benn injustice boo mos a dund wala loolu da di loo xamante ne daa am luñ la mos a teg te àttana ko. parce que lépp lu waay doon am na cëslaay lan moo la dugal ci côté bañ injustice bëgg a teg loo xamante ne rarement lañ koy gis en tant que doomu Wakaam. waaw laaj nga laaj bu am solo. xam nga ñu ne la kuy sa sëriñ rek. ñu ne la Alaaji Sidi Lamine Niass. ñu ne la kuy sa sëriñ kuy sa référence ñu ne Alaaji Sidi Lamine Niass. ñu ne kuy sa idole nga ne Alaaji Sidi Lamine Niass. loolu rek defe naa dafay doy junj. man. dama bëgg Sidi Lamine Niass ba awma ci sago. mooy suma sëriñ mooy suma wasila. moom laay roy ci lépp. gaa man maluma mel ni moom mais damay roy ci moom. laaj bi nga ñëw maa ngi ci ñëw li tax ma dugg ci affaire bañ. dafa commencé depuis jamonoy nawetaan Wakaam ak may déglu. gisoor gii laa dëkk fii laa juddoo. depuis jamonoy nawetaan. dama daa gis injustice yoo xam ne dañ ko doon def ci équipe bi. man damay ñëw taxaw ci diggu équipe bi kaas ko. di kaas affaire yooyu quoi. yooyu nag di ma animé man bëgguma ñuy néewal nit doole. bëgguma ñuy tuutil nit bëgguma ñuy ñàkkal nit fayda. loolu su mesul bu ma ko gisee rek même su ma la xamul dama lay yërëm. donc ma gis ne ma ne man war naa am quelque chose bu ma def. léegi ma ne man au niveau national. soxaluma au niveau local moo ma soxal. mu daal di am solo bu baax a baax maanaam est-ce que mun nga ñuy limal parce que tamit injustice dafa yaatu. est-ce que mun nga ñuy joxoñ benn baaraamu tuuma ngir ci biir mbir mi nga ne. lii de mos na fi am neexuma bokk na ci li ma influencé ma doon li ma doon tey. non li ma gën a influencé ma nekk benn lanceur d'alerte nekk porteur de voix bëri na. parce que ñun mënuñu juddoo ci dëkk bi. yaroo ci dëkk bi màggee ci dëkk bi jàngee ci dëkk bi fii. am fi ay kër am fi ay jabar am fi ay doom. dëkk lépp fii lañ am. lépp fii lañ ko amee. léegi buñ ne football exemple buñ ne OS Wakaam ñu ne kaay leen ci dëkk bi ngeen dëkk. bu ñu ne rawante gaal ñu ne kaay leen ci dëkk bi ngeen dëkk. bu ñu ne équipe bu nawetaan ñu ne kaay leen ci dëkk bi ngeen dëkk. léegi bu ñu ne noo tabaski jot na ne ñu jox paa yi ay xaru tabaski. ñu ne noo paa étranger yi kenn du leen jox kan mooy étranger. ok étranger mooy ku juddoo ci dëkk bi am titre foncier ci dëkk bi di cotiser ci dëkk bi ñu ne la étranger. ok donc loolu mu nekk benn injustice bu ma métti. bu dee football ñu ne la indi. bu ne dañu séddoo terrain ñu ne noo étranger yi duñu am nañ jox ñi juddu ci dëkk bi ñan ñoo juddu ci dëkk bi te ñun ñu juddoo ci dëkk bi. donc injustice yooyu yëpp. dafa am. ak yeneen injustice yoo xam ne nii. man Gisoor laa dëkk. ci télévision laay waxee. bëggoon nañ ma def président club bu Gisoor. avant mandat Aziz. ay wax am si ma du geddu ma ay wax am si ma bàyyi. ay ñenn ñi ne way non est-ce que war na mën a nekk président bi parce que
sant yi dëkk si dëkk bi quoi Kandé la sant ku sant Kandé warul mën a nekk président club. mais aussi est-ce que tamit gannaaw li nga wax ci côté parce que loolu bu doon loo xamante ne c'est international genre racisme lañ koy tuddee mais est-ce que tamit yow am nga ci taxawaay bu mat parce que nit bu ñu demee ba di xool xaajax seen diw fii la dëkk am déet te ci say wax dañ ci yomb dégg souvent maanaam ngay wax ne maanaam li nga dëkkul Wakaam daa tax souvent yu bëri nit ñi dañuy bëgg a sempi sa loxo ci mbir mais est-ce que tamit yow yaa ngi def lu war a tax loo xamante ne kenn du la sañ a xool baaraam parce que am na ñu fi dëkkul te am cër yow nan la mën a demee malgré Wakaam nga dëkk mais ñu lay sempi ci yenn yi est-ce que tamit yow am nga taxawaay yoo xamante ne yaa ngi koy def ba nit du la sañ a wax yenn yi. waaw loolu xam nga. loolu yow sa problème sa gis noonu nga gisee quoi yow ni nga laajee noonu nga gisee. non c'est un constat général. mais d'accord parce que au-delà de liñ la jéem a xam sax def nañ gëstu ci ay mbir mais da di discours boo xamante ne da nga koy mener à tout moment est-ce que tamit taxawaay bi mot ba duñ la ñemee teg yenn yi am déet est-ce que taxawaay boobu mooy ci côté jeunesse bi mooy est-ce que li ñuy xaar ci un bon patriote tamit gis nga ne remplir nañ ko ba pare laataa ñu lay xañ loolu. xam nga man li ma xam ci patriote. Wakaam may dégg. bu dee cotiser ci jàkka yi maa ngi koy def bu dee joxe social maa ngi koy def bu dee dem supporter US Wakaam maa ngi koy def bu dee supporter suñu gaal maa ngi koy def bu dee cotisation ci équipe bu nawetaan yi maa ngi koy def mais boo koy def te fësaloo ko tamit est-ce que loolu y aura des témoignages parce que nit ñi dañ tollu jamono boo xamante ne bu dee da ngay ñëw def aw ci suuf keneen dina ñëw fësal mbiram bu boobaa yow bu ñu la beddee rek peut-être. non man du ma ko tuddee beddi sax xam nga tamit sutura dafa am solo man mënuma lu ma def rek génn ne ko ci rang ci réseaux sociaux yi mais dam ne sama génération defuñu Wakaam lu ma deful Wakaam grand bi toog nii di gérer nii man li may wax ay témoins lañ ci man fii laa juddoo defuñu fi sama morom laa la wax defuñu Wakaam lu ma deful Wakaam nee naa la bu dee ci jumaa ji ñun cotiser nañ bu dee ci jàkk koñ bi ñu dëkk ñun cotiser nañ bu dee ci équipe bu nawetaan ñu ngi cotiser citoyen mooy lan mooy nga bëgg sa développement réew loolu mooy citoyen te loolu ñoo ngi ci léegi nag ñoom derrière boobu boo ci nekkee nag yenn ñu lay beddi da ngay indi discours boobu parce que yow loolu rek nga mën a gis parce que ñoom li ñu def yaa ngi def loo xam ne sax ñoom defoo ñoom lu ñu def mais tout le temps ñoom ñu ngi indi discours boobu man yow discours boobu rek nga mën a tenir mën naa la jox ci exemple yu bëri soo ma ko permettre ok maa ngi lay déglu mais day fekk mu doon des exemples tangibles yoo xamante ne tamit war nañ koo mën a dégg parce que tamit ñun tamit dañuy doon loo xamante ne lépp loo xamante ne moom la nit di wax mu tegu ci loo xamante ne dinañ ko dégg gaa tamit xam nañ ne ça peut avoir comme li ngay wax nii mais tamit yow est-ce que def nga benn constat parce que boo nee Wakaam mairie baa ngi fi boo nee Wakaam collectivité Lébu baa ngi fi boo nee Wakaam le mouvement des saltiguis mu ngi fi ñooñu ñëpp est-ce que gis nga ne tamit matadi wala ñàkk a bëgg a considérer nit ak yow nan ngay gisee ci jeune boo xamante ne mu ngi def ci dëkk bi mais daa mel ni nit ñi dañ gëm a gisuñu wala fësaluñu lu muy def. waaw mais loolu li ma la wax rek li ma la wax mooy c'est-à-dire bëgguma di insister loolu. non il faut ñu wax ci parce que y a des rumeurs malgré que rumeur n'est pas une information mais lu jar a bàyyi xel. waaw mais dinaa la expliquer li tax ma ne la mën naa la joxe exemple yu wóor. te ñun tamit bu fekkee da nga gis ne telle personne dafa nekk Wakaam maanaam nga sentir ne moom affaire je ne dirais pas racisme mais affaire loo xamante ne diw maay doomu dëkk bi tamit yow nga expliquer ñu parce que boo ñu expliquer en tant que invité ñun duñu xam ne ci biir. xam nga Seydina Cheikh sa question yi ngay laaj am na solo te dafa pertinente. li ma la bëgg a garanti ci loolu. discours raciste boobu ngay wax. du Wakaam waa yëpp. du Wakaam waa yëpp ñoo raciste. Wakaam am na cité tukulóor. Wakaam am na Touba Wakaam. Wakaam am na Bitugu Jàllo. Wakaam am na Cissé Kounda. Wakaam am na tur yoo xam ne nii. dëkk bu raciste du am tur yooyu. donc bu ñu wax baatub raciste. du ñu laal Wakaam gépp. dafa am ñenn ci Wakaam waay. bëgguñu ku sant Sonko ku sant Kandé ku sant Diatta ku sant bëgguñu ñenn ci Wakaam waaye bëgguñu loolu. dinaa la jox exemple bi ma la bëgg a wax. man je vis en France. man yàgg naa Europe. nee naa la fi ma juddoo. benn exemple laa lay jox foofu. jox la yeneen ñaar. ñu ne nañ ko def président club.
am ñu génn ñu ne santé bi moo tax duñ ko ko jox. yow loolu nan mais loolu tamit parce que loolu tamit. ça sera un peu trop facile. Est-ce que yow tamit am nga les compétences nécessaires tamit pour diriger club balaa ñu la koy jox. mais ñii di diriger club bi ñooñu. non est-ce que new yow da nga gis ne comme vous êtes par ailleurs peut-être am nga peu de moyen bi parce que tamit di fait nga souligner que ne nekkoo fi yaa ngi ca tugal am koo xamante ne buy taw mu ngi équipe bi buy naaj mu ngi équipe bi buy tàng mu ngi équipe bi tey nga ñëw ak sa peu de moyen pour ñu tamit jël teg ko sa loolu tamit est-ce que am na peu de maanaam d'appréciation positive. suñu dernier président yi mujjee nii. ASC bi ma bokk. muy ASC Gisor bokk ma wax ko mu leer. président yi mujjee nii. bu ma leen ëppul compétence. ëpp ñu ma compétence. léegi loolu ci ban firnde nga koy teg. firnde bu wér laa ko yor parce que man géré naa daayira mu dox. géré naa association mu dox mais daayira football. waaw mais mais dañ nattukaay la. ok mbooloo nattukaay la voilà nattukaay la. am na affaire yoo xam ne géré naa ko mu dox. donc te club bi dam si mbapat. nekk naa si supporter. fiiraas naa si maillot. ñaw naa godaas. suuli naa xon. yónni nañ ma waxtu bu nekk ndax bëgg club bi dam si mbapat. gënuñu ma bëgg club bi. damay jënd carte membre damay cotiser damay joxe maillot damay def lépp. chaque match am na match yoo xam ne nii. li may wax ci télévision laay wax dañ may woo regroupement ma joxe. donc. mais mbir mi est-ce que joxe bi parce que à tout moment ci say wax dañuy dégg la moo joxe. est-ce que y a pas une autodétermination boo xamante ëpp na solo joxe muy yëg-yëg bi. maanaam muy rapport intact bi avec la jeunesse aussi. nit ki looy joxe rek da nga ci am yëg-yëg. nit loo yëgul mënoo ci joxe. looy investir sa doole di ci def sa temps di ci def sa énergie. parce que yëg-yëg nga ci am. man du ma perte sama temps fu ma amul yëg-yëg. man je vis comme ça. man sama vie su ma la bëggee dama lay woon dama la bëgg. su ma la bëggul du ma sonn. parce que man aw ma temps bu may perte temps dafa seer. man su ma temps dama koy def ci xam-xam. ci njàng ci leneen. su may def sama doole def sama temps rek. parce que lu ma gëm la. donc foofu. waxuma la Wakaam gépp wala Gisor gépp mais dafa am ñenn ñu waxoon loolu dama lay jox benn exemple boobu laa la jox bu la neexee nag yow mën nga ko déggee nen beneen exemple bi sànq suma xarit bi mu ngi koy wax fii mes nga gis collectif bi jóg pour benn nit fu mu mes am ci àddina collectif bi yëpp jóg pour benn nit toog def émission comme ni ñu defee émission nii wax sa point de vue d'accord umax maire bi d'accord umax yenn imam yi d'accord umax yenn jaraaf yi collectif bi yëpp jóg ne nañ ko yóbbu ci yoon loolu boo ko tuddewul acte raciste lan ngay tuddee acte raciste. mais aussi xam nga Wakaam da di benn commune de référence. benn Wakaam dafa di loo xamante ne maanaam dafa historiquement parlant. Wakaam maanaam c'est une localité boo xamante ne tamit ku fi xam-xam ne mag ñi dañ fi am kàddu. est-ce que boo nekkee ndaw boo xamante ne da nga jël yoonu jubal maanaam nekk yoon ndaw boo xamante ne da nga jël yoon pour lépp lu tegul ci yoon nga teg ko yoon mais est-ce que combat yooyu mun nga ko dox aussi sans mag ñi parce que tamit on dit la collectivité lébu aussi. man quand je parle de Wakaam du ma tudd collectif. non si il faut ñu tudd ko. non mais non man laa man xaaral li si gën a fës. non man je parle de commune ma ne doo daw question bi. non du ma daw question bi man du ma daw question. li si gën a fës parce que vous n'êtes pas le premier peut-être. mais la plupart lu ñuy tuddee lanceur d'alerte et consort souvent dañuy da ngay sentir benn affaire maanaam question d'ennemi boo xamante ne comme ay mu am benn rancœur bu nekk entre ñoom. te yéen lay xaaw a dal yéen activistes yi yéen lanceur d'alerte loolu le problème exact la maanaam est-ce que jotul yéen tamit ngeen xool beneen doxalin boo xamante ne am na différence ak bi ngeen def nii. xoolal man boo may suivre sama émission si jàngale laa koy def wax yeete. man su may préparer émission dafa am ñu may préparer émission damay woo ay nit kii toog nii si la bokk. damay woo ay nit waxtaan ak ñoom ne leen si sujet bii laa bëgg a wax ñu toog xool nu ñu koy defee. c'est-à-dire li ma la bëgg a wax mooy. Sénégal bi ñu ne sama constitution réew may na ma ma ne maire bi liggéeyul sama constitution réew may na ma ko sama loi réew may na ma ma gis benn affaire ma ne d'accord ma si mu fekk tamit mu jaar buñ ko tegee ci xel waaw fekk doxul waaw parce que tamit ñëw ne mairie doxul wala temps doxul tamit loolu day base si dara man li ma waxoon ba buuftu bi wal duñ ko dindi bu amuloon maire bi fi ne duñ ko fi jëlee. dinañ ci ñëw peut-être da nga anticiper. mais la question du mairie dinañ si ñëw. dinañ si wax sa xalaat ak li nga xamante ne moom nga gëm ne maanaam parce que mairie bi dafa tegu ci système boo xamante ne la plupart je sais pas ndaw ñi mais mag ñi dañ si d'accord actuellement. c'est-à-dire li ma la bëgg a wax.
am na yi may wax man mesuma saaga. am na gars yi wax lu gën a garaaw yi may wax. duñ leen wax dara duñ leen def dara. ok man boo gisee ñu ma koy wax ñenn ñi di ma ko wax. ok parce que xam nga dëkku traditionnel yi. nga juddoo si ndóol màggee si ndóol. sa baay yorul sa maam yorul sa maamaati maam yorul. ñoom da ba léegi kaña la màgg. kaña la tekki kaña la xam. dafa jaaxal dëkku traditionnel yi waxuma Wakaam. soo demee tous les dëkku traditionnel loolu dafa leen jaaxal. xam nga kii baayam fii la nekkoon kii yaayam fii la nekkoon kii kaña la nangam kaña la nangam. dafa am ñoo xam ne bët boobu lañ lay xoolee. ok léegi nag ñun dañ bokk ci dëkk bi. war a wax ci dëkk bi. ok war a jëf ci dëkk bi. ok donc côté boobu moo tax ma ne la. nga wax benn affaire collectif bi jóg yóbbu la ci yoon. ok ànd ak suñu njiitu diine yi. ok loolu boo waxul acte raciste la lan ngay wax. ok mu daal di am solo loolu ay tuuma la yooyu teg ci ndoddu ñi nga xamante ne peut-être ñoo ngan ko Wakaam mais day doon responsabilité yoo xamante ne yow yaa koy gàddu si dans ce cas nag ma bëgg la poser benn question bu am importance. non teguma kenn tuuma lii wax rek lii am rek laa wax. ok dañuy sukkandiku ci say wax. yow si sa wàllu bopp ban tey boo doon souligner des parties positifs yoo xamante ne dama lay citer ay quelques mag ci Wakaam. tey le Jaraaf seen rapport lan la ah taxawaayam biir Wakaam en tant que kilifa noo koy souligner. bon jaraaf la rek ah. aw ma lu may commentaire si moom aw ma lu may wax si moom. mais en tant que kilifa boo xamante ne c'est le Jaraaf di Cap Vert dama koy jox orma kilifa. comme ni ma joxee sama papa orma. point. mais ça c'est très bref aussi parce que tey da nga war a tey si combat yi ngay lutter mënuma ngay lutter yenn combat yi ñu laaj la une certaine personnalité après mënoo si wax te mu leer ma ne peut-être am na loo dencee ci sa dënn boo xamante peut-être ñàkk mën a wax ci biir télé mais ñàkk am na loo xamante ne peut-être constaté nga ko moom ci doxalinam. Cheikh. képp ko xam Jules Kandé. man du ma tapet du ma bokkat. li ma gëm dama koy wax. danga ma laaj Jaraaf. ma ne la aw ma dama ko jox cëru comme cër bi ma jox sama papa. aw ma lu may commentaire ci moom aw ma lu may wax ci moom. waaw ok kon léegi je tire une conclusion. kon injustice bi ngay dund Wakaam nañ ci accepter Jaraaf parce que comme waxoo ci moom. amatoo droit di wax ne diw collectivité temps wala association temps dañ may kon moom nañ ko beddi. Jaraaf nañ jàll ci keneen. non c'est-à-dire. non parce que comme mënoo wax ci moom kon dañuy jàpp ne moom. gongo maanaam moom. am ngeen relation intime. gis nga ne comment il gère Wakaam. maanaam c'est très bien fait mënuma si wax parce que ça va liñ seq. waaw ok baax na mënuma si wax quoi léegi mën nga ñëw si yeneen personnalité. ok tey ki nga xamante ne moom mooy le maire Abdou Aziz Gueye ban rapport ngeen am ak doxalinam biir Wakaam noo ko gisee je ne te dis pas waxuma le maire bi. entité personnelle Abdou Aziz Gueye sans politique sans parti pris. bon suma xarit la. dañuy déggante téléphone. et puis mu def ma rak ma def ko grand. relation yi laa seq ak moom. donc ay jamono nag daana ma woo di ma consulter. ci télé laay waxee. ay jamono. avant muy falu daana ma woo di ma consulter. di ma woo téléphone di ma laaj sama xalaat. ma koy wax sama xalaat. mu doon grand boo xam ne nii grand bu ñu yàgg respecté la. et puis mu bokk ci famille bu baax. mu nekk tamit kilifa ci dëkk bi. en tant que Abdou Aziz Gueye laay wax. waxuma maire Abdou Aziz Gueye relation yooyu lañu seq. ok voilà ok booy def rapport entre ces réalisations maanaam ay projet ba tey ñëwaguma mairie dans l'ensemble quoi ay projet selon maanaam seen personnage moo xool le précédent maire Bathily Diallo tey moom tamit ban rapport ngeen am ci moom. bon Abdou Aziz Gueye instant bi ñu toll nii. wax ci moom ay affaire am dafa pour man dafa teel. non si parce que gis nañ maa ngi ñëw. non mënul teel parce que gis nañ fi ay maires yoo xamante ne ils ont commencé leur réalisation. te loolu am na maa ngi ñëw. man du ma daw question. ma ne pour tirer ko bilan moment bii nii dafay teel parce que bilan ci 5 ans lañ koy xaar. moo tax ñëwuma ci mairie bi en tant que tel maanaam Abdou Aziz Gueye selon maanaam les critères de choix bi ñu ko kii yooyu est-ce que moom am na taxawaay bi ba tey. bon question boobu nag man bu dee li ma gëm. bu dee li ma gëm. bon daf fi sësoon ñu fal ko mais ëpp fi woon xam-xam ci candidat yi. dàq si woon jàng. gënul woon pertinent gars yi. kon mun nañ dégg ne Wakaam dafa juumoon ci choix. bon du ma ne Wakaam dañ juum ci suma mais candidat yi ma xamoon daal moom gënu si woon du question du moom mooy candidat bi gënoon. ci 12 candidats yi amoon ëpp si xam-xam gënu si woon jàng.
Wakaam nag ñoom ñoo def seen choix fal ko loolu Wakaam waaye ñoo ko fal mais da nga ma laaj suma avis personnel bu dee si 12 candidats yi ëpp si woon xam-xam voilà. ok Bathily Diallo. bon le maire Samba Bathily Diallo d'ailleurs maa ngi koy nuyu de passage suma xarit la mais comment yow maire bu ñëw nga ne sama xarit la te je ne comprends pas quoi. Non. Il y a des choses que vous cassez. non non dedans, non quoi. non non c'est-à-dire man su ma liggéey aw ma si xarit su ma demee bay liggéey mais man mënuma comprendre ngay lutter pour en faveur de Wakam maire yi ñëpp ku ñëw amul looy souligner des choses négatives après yow. nga Non, ne mais- ñoom seen xarit la. mais te nga gis ne affaire bi ça ne marche pas. non Cheikh xam nga da nga ma laaj entre nit ak nit maire bi boo ma laajee après ñoom si ñoom dinaa wax li ma gëm entre nit ak nit Bathily entre nit ak nit suma xarit la suma grand frère la ok ñoo doon nekkandoom fii ni lew na fii kër vie di naan ataaya xam naa ko xam na ma donc da doon ñëw sama kër di seet sama pap si télévision laay wax ok da doon ñëw suma kër di seet suma pap ok boobu ñu ngi gën a nekk ay ndaw ok donc relation yi ñu am en tant que humaine ok suma xarit la ok mais je crois que bu ñu ñëwee si cadre moom li ma ko attaqué ni ma ko dénoncé je crois que Wakaam mën nañ xam ne voilà yow li ma la bëggoon laaj avant ñuy dem ci ay questions yoo xam ne dañ ma amal solo mbir mi nga dugg ci côté activisme lanceur d'alerte et consort est-ce que amul lu mu la yàqal Wakam wala bu fekkee tamit daa am lu mu la augmenté tamit. non si yàqal la ma gën a def parce que yàqal la ma gën a def parce que tey ñu bëri sumay xarit la ñu woon bi ma duggee si lanceur d'alerte ñu bëri dañ ma si bàyyi ñu bëri su may dama doon demal def na ñoom bi ma duggee si affaire bi dañ ma bàyyi donc bu dee gagné man awma lu ma si gagné perte laa si perte parce que ñàkk naa si sumay xarit ñàkk si sumay wëllëre ok ndax wax dëgg ok man nag yàllaa gëm man su may wax dëgg nga bàyyi ma si wax dëgg damay wax dëgg ok mais ku mel ni Guy Marius Sagna boo ko jëlee en référence tey fu mu génn nit ñi yuuxoo fu mu génn nit ñi maanaam di ko bége tey te mu doon activiste doon député te moom référence la comme ci seen génération bi tey nan nga mën a déggee yow nga ñëw def mbir moo xamante ne day tax sax ak say ñooñ maanaam ngeen amati ay xalaat yu wute ay jëfin yu wute boo rombatee sax peut-être ñoom sentiratuñu li ngay def est-ce que jotul tamit nga ba ko wala gis nga ne dafa mën a métti rek waaye chemin bi nga jël da nga koy accomplir. wax naa la ko sànq nee naa la Sidy Lamine Niass mooy sama sëriñ defe naa lu mu dégg dégguma ko lu mu dajuma ko dégg nga fi lu ne si Sidy Lamine Niass ñun affaire bi gannaaw yàlla yenente bi ci télé laay wax catuma sama bopp man maa ngi sant yàlla man yàlla teral na ma man maa ngi sant yàlla de yàlla teral na ma de man aw ma benn soxla bu may am te yàlla fajalu ma ko aw ma nag ay millions aw ma ay milliards mais maa ngi sant yàlla ok bu ma neexoon toog noppi su ma neexoon toog tal sama jabar ak sama doom di ñëw Wakaam di jet sama copain yi su ma neexoon Europe bële ma ne toog ne pat def ni Wakaam waay fa ne Europe du ma nag maa fa nekk Wakaam waay mais injustice laa dul man laa mënul muñ parce que mënuma ko muñ ok mais bëggoon naa xam tamit est-ce que parce que lu waay sumb boo mënoon mu faju est-ce que yow li nga doon gis nga ni mu ngi def impact ci population parce que tey tamit di ñëw di nekk ci laa yi fii di wax ci xalaat ci dëkk bi te amul benn impact tamit ba koo gën. non mu ngi def impact ñun comment impact bu muy def mooy bu ñu génnee nit ñi dinañ xam ne génn nañ bu ñu waxee ci mbir nit ñi révélation yu bëri man maa révélation yu bëri ñun dañ koy def suñu génnee wax nit ñi dañu xam ne génn nañ wax suñu waxee ci benn sujet nit ñi dañu gëstu dem ne ñoom Jules Kandé sujet bi ñu wax nii il faut ñu gëstu ci mu ngi def impact mais du comme impact bi comme ñun duñ koy bëggee comme ñun bu ñu sañoon lépp saafaraw mais mu ngi def impact parce que tey dem nañ ba toll ci niveau boo xamante ne nii kilifa yi dañu déglu Wakaam képp kuy kilifa fii ci dëkk bi nu may dégloo noonu la lay dégloo kilifa yi ñu ngi ñu bàyyi xel donc mu ngi def impact quoi ok mais aussi une dernière question wala ñuy dugg ci question yi ma la doon ciblé léegi est-ce que jotul malgré activiste que vous êtes est-ce que jotul tamit nga fogaat kilifa diine boo sentir ne ah kii de sama doxalee neexu ko wala diw mii de ni may doxalee bu neexoon ma changer concept nga dem parce que nee nañ mbooloo mooy doole parce que dem ba ci biir tamit wéet ci yoon bi tamit am na ñu muy dab te du luñ la yéene est-ce que tamit il n'est pas dit tout temps
ñi nga xalaat ne am na lu ñuy gas ci suuf wala am na ñoo xam ne yow xalaat nga ne yow yaa ngi leen di gas ci suuf parce que man mënuma concevoir nga ñuy wax ne maanaam nit ñi su ma defee lii ñu laale yow tamit ñàkkul am na ñoo xamante ne da nga leen teg ay bët lu ñu def ci réew mi tamit doo bëgg ñu fës parce que avant ñuy am plus de promo que toi wala ñu leen di gën a ràññ seen biir la entre activistes entre politiciens et consorts est-ce que jotul nga rataxal diggante bi parce que tamit ñun ñëpp ñu ngi jëm mag te comme liggéey Wakaam moo la soxal te am na loo xam ne mu ngi ci kanam du ma ko tudd ko mooy ci wàllu politique bu defarawul léegi rek mun na yàq lu bëri ci kanam. oh man Wakaam fii képp ki nga xam ne nii yaa ngi ci espace public bi nga nekk activiste wala nga nekk journaliste wala nga nekk waxkat. aw ma yow benn problème d'ailleurs Wakaam activistes yi di wax fii yëpp. ñu bëri man maa tax ñuy wax ci Wakaam ah. comment. waaye am na mën naa citer tur sax. ku mel ni benn grand bu nekk France bu ñuy wax Kéba. mais ok. Kéba yaa ngi tooñ de may grand. non non tooñu ma damay wax Kéba. ci télé laay wax. Kéba dama ko woo téléphone. ne ko dama la bëgg a jël émission JK. ok li may wax Wakaam may déglu. ma jël ko émission boobu moom wax lee moo ko defoon booy lee. Oizo. ok ñoom ñaar laa invité woon ci émission boobu. mu def benn émission bu neex moom wax moom Kéba. ma le lendemain ma woo ko. ma ne ko grand li ngay wax ci Sénégal. ñoo di ko wax ci Wakaam. ñooñu dañu fekk si dama tudd turam rek pour joxe exemple boobu di la wax ne man aw ma kenn problème. ok parce que bu doon problème laa ci bëgg du ma ne ko grand kaay di wax ci Wakaam. moom daana wax ci leneen. bu muy wax ñun waxuñu mais ci leneen. mais wax ci Wakaam. man maa ko éviter émission JK ne ko kaay wax. ok bu dee li may wax amul na def laay fam weddi mais li may wax nii sama diggante yàlla. mais ça c'est des attaques personnelles yoo xamante ne mais au-delà de tout cela comme gis nga ne maanaam bokk nga ci ñi ko influencé muy daal di wax ci réew mi da nga gis ne dafa déborder les bornes ou yow li taxoon nga inspiré ko jëfeewul na nga daan defee. non du attaque personnelle dama la bëgg a wax ne. man aw ma kenn problème. ok dama la bëgg a wax ne moom da doon wax ci Sénégal. ma invité ko émission JK moom Kéba. bi ma ko invité émission JK moo lee. affiche yaa ngi fi. affiche bi yow ma defaroon man affiche yëpp ñu ngi fi ma invité ko émission JK. ma ne ko kaay def émission JK mu ñëw def émission JK def émission bu neex. ma ne ko grand li ngay wax ci yeneen li ngay wax ci réew mi ñëwul ñu wax ko ci local bi. dama la bëgg wax ne man aw ma kenn problème muy activiste yi. muy du moom rek am na mu Modou Koumba. Modou Koumba. waaw Modou Koumba. je le salue au passage. voilà au passage. c'est un grand sama grand la. am na Oumar Gueye Dieng. am na Papa Laye Wade. am na ñoom Séga. am na ñoom Ndaga Sarr am na ñoom Maguette. ñoo ñëpp duñu ay activistes mais c'est des ay gars yu nekk ci réseaux sociaux yi lañ. ñoom ñëpp samay xarit lañ. donc ñun amuñu problème boobu quoi. vraiment mu daal di am solo vraiment première partie bi nga xamante ne. gis nañ ne jox nga ci sa xalaat mais ni ñu ko bëggee mooy nga bañ ñu nëbb dara dañuy gën a révéler parce que loolu mooy sababu émission bi tey au-delà de tout cela maanaam li nga xamante ne moom mooy jàpp beek bàyyi beek lii laay doon doo ko fi doonee mën a xew léegi nag dañ ne coow li ci diggu teen bi ñi amul baag la tey su ma la laajoon sa baag lan la ci Wakaam ci Sénégal sa engagement ci dëkk bi ana lan nga may wax en tant que yow li nga doon. bon suma engagement ci dëkk bi. man suma engagement ci dëkk bi moom mooy. xeex ignorance quoi xeex ñàkk a xam. man dama bëgg li may xeex mooy nit ñi xam. nit ñi bu ñu xamee rek noppala ko. donc réew mi li ñu gën a sonal mooy nit ñi ñoo xamul. parce que nit ki boo xamul tout le temps da ngay nekk ci loo warul nekk. da ngay def ay erreur yoo xam ne waroo ko def. moo tax xam-xam. moom mooy diriger dëkk. dëkk boo gis mu gën la avancer. ci xam-xam lañ ko teg. xam-xam mooy base u lépp. waaw man sama combat yëpp moom mooy nit ñi nañ xam. bu nit ñi xamee rek noppala ko am. parce que yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bu mu ñëwee lu mu njëkk a indil. daf nañu xam leen. jàng leen. jàng nag bu ñu ko waxee mooy xam. mun nañu ngeen jàng ba pare ngeen gëm. parce que nit ki. boo nekkee ci réew. boo xamee da nga war a gëm soo gëmee rek def résultat. ndax résultat. xam ak gëm moo koy jur. naka ngay gisee muy ay say naataango ñoo xamante ne peut-être nga baal ma ci wax bi mën nañ la sax gaa ëpp daraja ci réew mi wala ñu ëpp la maanaam am ci réew mi à tout moment bu ñu leen waxee ci wàllu lañ mooy seen engagement dañuy joxe des points mais boo demee ba ci biir gis si ne dafa laji am consort est-ce que yooyu yaa ngi bàyyi loolu xel. maa ngi koy bàyyi xel parce que xam nga man dafa am lu ma gëm. Jacques Attali. war nga ko xam en tant que journaliste. moom écrivain bu mag la dafay faral di wax ne mu ne. kiy jéem moo gën kiy jéemul.
man li may def li ñu def ñun mooy dañu jéem. def si suñu doole def si suñu engagement. ànd sax ñi ñu war a àndal. su réussir. ñu xam ne yàlla moo si teg loxo. su réussirul jéem nañ. ok c'est que il faut tamit nit ñi di jéem. ok mu daal di am solo bu baax a baax. tey sa première cible ak ban point si yan point nga xamante ne bëgg nga si jëm ci sa wàllu engagement muy ay réalisation muy des projets yoo xamante ne gis nga ne daal vraiment da nga ko war a mën a amal tey buñ ma doon wax point bi la gën a soxal nga gis ne buñ la waxoon ne tànnal si bii pour le développement de la jeunesse des enfants et consorts mooy lan exactement. mooy ndongo daara yi taalibe yi. man loolu moo ma gën a soxal. li ma gën a soxal mooy taalibe yi ñu teg ñu jox leen cër comme bi ñu jox cër bi ñu jox école nasaraan si école physique bi. école physique bi ni ñu koy subventionné. man bu ma sañoon bu ma amoon dogal ñuy subventionné noonu taalibe yi. ni ma sañoon école physique bi ni ñu leen di toppatoolee di leen jox di leen defaral seen i makkaan. su ma sañoon ñuy defal noonu taalibe yi. invitation yi ñuy jox école physique bi. su ma sañoon ñuy invité noonu doomu daara yi. donc man suma combat. mooy loolu Sénégal benn birig la. dafa am ñaari nit yu fi nekk. benn birig moo ñu tabax. nation Sénégal moo ñu moom ñun ñëpp. waruñu beddi kii bàyyi kii. daara ji dañu bokk ci société bi. daara ji dañu bokk ci mbir mi. daara ji dañu war a bokk fi ñu tànnee décision yi. daara ji dañu war a imposer seen bopp ci doxalinu réew mi. mais waruñu ko bàyyi ak ñi nga xam ne nii rek ñoom ñoo jàng école physique. man loolu dafa bokk ci suma combat. mais est-ce que physiquement mentalement yaa ngi sóor benn xel parce que toog xalaat benn concept c'est facile ku ne mën na toog ne lii laa bëgg a def. mais souvent gis nañ lu jëm ci wàllu nguur gi. projet bu ñëw jóge ci maanaam lépp lu jëm ci daara boo si boolewul moderne rek ñoom duñ ci sawar est-ce que tamit yow vous ne risquez pas taxawal benn mbir boo xamante ne di nga dem ba si biir sempi si sa loxo tamit. waaw man modernisation sax dama koy bañ. pourquoi. parce que daara modèle la. daara d'abord modèle la daara dafay defar nit bu parfait. nit bu baax. nit bu jaar yoon. nit bu jub nit buy liggéey nit bu bëgg réewam nit bu nangoo jaamu yàlla. daara dafa lay jox ay jikko. daara son modèle. mais modernisation de daara. am nañ droit wax ko parce que ñoom ci tabax lañ ko teg. peinture kër gi defar benn écran plat def benn fi ñoom loolu la ñuy wax modernisation daara. mais man fi may waxee modernisation ci daara. man pour man ci njàng bi la war a nekk. xale yi même bu doon ci néegu ñax lañ leen dugal. dañ leen war a jàngal qualité. nga xam ne bu ñu génnee. dañu doon nit bu dëgër. dañu nekk nit bu wóor. boo xam ne nii fu ñu taxaw dañu xam ne kii daara la jóge man loolu laa tuddee modernisation. modernisation de daara mais du ay tabax. ok gannaaw bi nga xamante ne lu jëm ci daara boo ko tuddee rek y a des télévisions yoo xamante ne du ñu pare ngir accompagner la parce que li ñu lëkkaloo nguur gi la ak yenn site internet ak yenn presse écrite loolu noonu ban canevas de communication nga bëgg a utiliser pour fësal li ngay def parce que dëkk bi léegi lépp lu fi jag communication la. bon canevas bi may def mooy d'abord influenceurs yi. si yoon boobu laa mën a jaar. ak télé yi mel ni Jama TV ak télé yi nga xam ne ñoo nekk si biir dëkk bi fii. parce que daara ji tamit du Wakaam rek ñun suñu affaire bi ñu tax nekkul au niveau Wakaam c'est au niveau national. donc fu nekk dañ fay am benn station. donc voilà dañu xool daal ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer wàllu communication bi. wàllu fésal. ñooñu ñu ngi siy liggéey. mais daal li ma si mën a wax daal mooy xam naa influenceurs yi. ak télé yi mel ni Jama TV ak yenn télé yi nekk biir Wakaam. dinañ liggéey ak ñoom dinañ bokk ak ñoom si benn liggéey boo xam ne mën a fësal suñu liggéey. ok daara ji nag mooy liñ si jublu mooy former xale yi rek. jàngaleen métier orienter leen. yóbbu leen ci ay salle d'informatique. former leen quoi former xale yi loolu daal moo ñu tax a jóg. ok gannaaw loolu tey mu am benn mouvement boo xamante ne da nga ko daal di amal muy mouvement boo xamante ne dafa jëm ci alphabétisation des daara loolu noonu est-ce que dafa am benn fonds propre boo xam ne il est déjà en place parce que tamit lu waay di def mbirum financement bi tamit luy am solo la wala da nga si bëgg a dëgmal lu jëm ci en partenariat avec certaines sociétés wala boog ci côté financement ci gàttal est-ce que c'est déjà disponible ou acquis. waaw financement am na benn partenaire bu ñu waxal am nañ benn partenaire boo xam ne ñu ngi wax ak moom. ku nekk bitim réew. waxoon nañu. bu affaire bi tolloo fenn fi moom mën na si jàpp. leneen ni nag. suñu moyen bopp la. à part
partenaire boobu ñu am. leneen lépp suñu moyen bopp la quoi. ok ku mel ni yow jox ñu dërëm kii jox ñu ñaar dërëm mais ñun jiitaluñu ci xaalis ñun li ñu ci jiital soxlawuñu ci xaalis parce que Sénégal affaire yi li tax li koy échec loo yu bëri. mooy mëning bi ñu ciy séntu la. ñun séntuñu ci mëning ñun li ñu ciy séntu mooy. xale bi na am formation. ok bu paree ñu accompagner ko. tey nañ def na am formation. su paree ñu accompagner ko ñun loolu lañ ciy viser ñun li ñu ciy viser mooy qualité bi nga xam ne moom lañ bëgg a def ci nit ki. su paree ñu accompagner ko mu am si lu mu jàpp. ok ñun loolu rek lañ ciy viser quoi. ok mu daal di am solo mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan di leen di wax ne on est là fii ni nga xamante ne mooy place bu yanja bi place bi nga xamante ne ñàkk fi ñëw wóorul muy fast food traiteur. nekkee fii nii ci Wakaam fi nga xamante ne mooy wetu gendarmerie bu Wakaam bi boo paasee li nga xamante ne mooy Pamecas bi rek di tamit nuyu ki nga xamante ne moom mooy madame Guèye ci yembal bi mu ñu yembal makaan bi tey est-ce que yaa ngi sóor tamit benn difficulté de recrutement bi nga xamante ne pour jël ñëw rek ci daara bëgg jël ñi nga xamante ne mooy ndongo yi bëgg leen def initiation ci lu jëm ci informatique et consort bëgg a jël ay maanaam éveiller seen conscience est-ce que yaa ngi préparé psychologiquement ak ni ko sëriñ daara yi di ko mën a déggee parce que ñëpp yemuñu aussi. mais sëriñ daara yi li ñu ci jëkk waxtaanal affaire bi ça fait 5 ans ñu ngi koy dox. ça fait 5 ans ñu ngi siy liggéey ñun sëriñu daara yi li ñu jëkk waxtaanal. donc tëbuñu tëb rek dem si daara dem jël sa doom rek yóbbu ko si benn salle informatique wala yóbbu ko si benn atelier mécanicien. wala yóbbu ko si benn tailleur. dañ siy waxtaan ak kilifam. kilifa gi moo ñu jox accord. ñu jël xale bi ne ko kaay demal ñu ci restaurant bi formation restauration nga bëgg a def. ñu andi la fii. nga xool sa temps bu dee mën nga ci am 1 heure de temps wala 2 heures de temps yaa xam li la restaurant bi di wax. ngay ñëw di def sa formation di dellu sa daara. mais ndigal li mënuñu ko am mukk te jógewul ci sëriñu daara yi. mu daal di am solo bu baax say cible maanaam ay localités yi nga xamante ne gëm nga ne ay cible lañ pour maanaam gën a insérer wala ñi ciy ëpp cër ci sa projet boobu fan la exactement. bon sama cible moom damay xool quartier yi nga xam ne nii daal. ñoom ñoo gën a soxla loolu. parce que juste ci daara laay wax mais ma jox la benn exemple. tey Sénégal dafa am lu ñu tuddee bourse familiale. ñu jox nit ñi 80 000 francs par 1 mois xaw ma par 3 mois. bourse familiale boobu noonu. soo xoolee ñii di fayeeku ay millions lañ koy jox joxuñu ko ñi ñu ko soxla. ñun nag exemple rek laa la jox foofu ñun nag. dañ bëgg a xool daara yi nga xam ne nii vraiment soxla nañ ko. ci daara yooyu la ñu ciblé. daara yooyu nag ñu ngi fépp. am na Wakaam am na Ngor am na Zac Mbao am na fu ne. daara yooyu la ñu ciblé d'abord avant-hier daje nañ ak yenn ci sëriñ daara yi. waxtaan ak ñoom. ci projet bi. ok mu daal di am solo bu baax a baax. dañuy daal di dugg bu fekkee amoo beneen interpellation booy def ci wàllu projet boobu nga teg pour l'alphabétisation des talibés des daara bu fekkee amoo si loo si àddu tey dañuy dugg si benn aspect bu important parce que doo fi teew en tant que immigré te waxuñ si muy si côté immigration tey ban njàngat ngay def ci yaa une évolution boo xam ne dafa une évolution bu wàcc wala dafa gën a élevé ak sa idée générale ci maanaam immigration actuellement au Sénégal. waaw alhamdulilah kontaan naa ci question boobu mais dafa am lu mu bëgg a ñam tuuti ci daara ji. balaa ma tëjee foofu. kan moo war a tijji daara. ak kan moo war a nekk sëriñu daara. loolu dafa am solo. daara. boo koy tijji. dafa am lu ñu la war a laaj. buñ la daara ki koy tijji normalement. ci li gouvernement bu état du Sénégal wax. niveau bac nga war a am. nga doog a tijji daara. mais tey est-ce que ñii di tijji daara am nañ niveau bac. ci wàllu sëriñ si. ci wàllu ñii di jàngale daara. niveau bac nga war a am. pour nga ñëw nga mën a tijji daara. sooy tijji daara Wakaam. chef de quartier bi nga xam ne fii Wakaam bi nga nekk nii da nga fa war a tijji daara. chef de quartier bi dafa la war a jox benn kayit buy wane ne fii nga dëkk. nga boole ko numéro bi nga xam ne nii ministre de l'intérieur moo la koy jox. nga dajale loolu yëpp doog a tijji daara mu nekk daara bu légal bu gouvernement bi reconnaître. c'est-à-dire ñun ñi nga xam ne dañu xeexal daara ñun luy suñ problème. mooy tey sëñ bi ku jóg tijji daara. mais est-ce que ci seen njàng daal di woo gis ne maanaam am na ñuy am niveau bac parce que à tout moment y a des choses formelles et des choses informelles tey est-ce que waruñu mën a nangu tamit parce que tey pédagogie moo am solo niveau bac bi c'est autre chose
est-ce que par pédagogie gisoo ne loolu tamit ay décisions yi ñu waroon exclure la parce que tamit boo naroo basé wu ci ku am bac rek pour jàngale daara est-ce que loolu du yokk taux de chômage si ñi demoon daara ba pare amuñu ko ñu jàngal. non dama bëgg rek pour dama ko tënk rek. mais man nga bañ am niveau bac mais nga am expérience bi. ok surtout. voilà nga am expérience bi. tamit nga am formation bi. nga yàgg si daara maanaam nga mokkal alxuraan. nga jàng ko mokkal ko mën a jàngale. mais man ñun fi ñu waxee. tey da ngay gis benn gaayan bu mel ni man rek dem force sama ñetti taalibe rek lu abba benn tabax. di laaj taalibe bi gaayan ku nekk 2000 francs par jour. nga am si 20 taalibe wala 100 taalibe. donc fonds de commerce boobu. loolu tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey si mbiru daara loolu lu ñu war a xoolaat la du ko tëb rek. tijji daara ñu nangul ko daaram. daara dafa may règlement yu ñu ko war a tijjee. donc loolu rek laa si bëggoon yokk ko. mu am solo dañuy daal di dem pause ñëwaat ak li nga xamante ne moo jëm ci politique. En général fii ci Sénégal ak immigration ngir tëjee ko émission bi. def nañ yëfu fayen nar a ñëw ci li nga xamante ne mooy dernière partie bu émission bi tey nag dañuy dugg au fond de l'actualité de la semaine muy li nga xamante ne jëm na ci wàllum politique tey li nga xamante ne mooy la première question bu ñu bëggoon nga indi ñu ci leeral mooy que ne Assemblée nationale bu Sénégal tënku ci seeni député dañoo amal li nga xamante ne mooy plénière li ni ci barki démb maanaam di voter li nga xamante ne mooy la loi 2023 jëm ci finance ak budget mais gannaaw ki nga xamante ne mooy Mamadou Moustapha Ba di jëwriñ bi ñuy dënk finance opposition bi malgré il est du pouvoir mais opposition bi daal dañ rafetlu ni mu doxalee keroog Assemblée nationale tey ban lecture ngay def bu ñu commencé gis une nouvelle ère benn koo xamante dañ ko tabb ministre mais mu ñëw rek opposition bi nangu ko ban lecture en tant que sénégalais nga siy def. bon loolu li ma si commentaire ak lecture bi ma siy def. lecture bu simple la. parce que député yi opposition bi. ñoom dañu def li leen askan bi sant. bi ñëwee si askan bi dañ ne askan bi jox leen ñu seen baat askan bi jox leen seen baat askan bi ne leen boo leen gisee lu baax pour ñun voté leen boo leen gisee lu bon pour ñun bu leen voté donc nag kii ñëw présenté leen benn projet boo xam ne nii ñu gis ne ñoom opposition bi ñu gis ne ñoom d'accord nañ si ñu voté ko man lecture boobu rek laa si am quoi parce que Assemblée nationale aussi warul nekk réew boo xam ne penc moo xam ne nii guerre rek moo fay am réew mi lépp li nga xam ne nii dafa baax nañ ko fa voté lu baaxul ñu bàyyi. muy opposition muy pouvoir. donc man daal loolu laa si mën a commentaire quoi. ki nga xamante ne mooy ministre di finance Moustapha Ba tey mu daal di xam ne Sénégal am na bor boo xamante ne bu jéggi dayoo la ci lu jëm 30 ans ci ginnaaw ba tey mu ngi koy daal di fay loolu tamit loolu maanaam ñàkk faru la ci état pour muy payer les dettes à temps. ou pas ou doo si jàngatee tamit les pays africains les retardements de leur dette là gisoo ne les occidentaux dañuy dund ci mbaggu ñi nga xamante mooy africains yi précisément les sénégalais. bon man du ma viser angle boobu man du ma gisee angle boobu man dama jàpp ne Occident bu ñu yebee Afrique si suñu dirigeant lañ yëpp parce que ñii di dund Occident yàgg Occident xam fa soo demee Occident entreprise yi ëpp a doole gën a dox ay africains ñoo ko jiite. li may wax maa ngi wax contrôle ñi nga xam ne nii ñu ngi may déglu soo tey boo demee entreprise bu mel ni Bouygues Eiffage bu mel ni France ay entreprise yu bëri yi nekk Europe da ngay gis ay africains ñoo ko jiite même Banque de France am na ay africains yu fa jiite donc léegi nag ñoom bu ñu ñëwee bëgg a yeb suñu politiciens yi parce que suñu politiciens yi ñoo leen may loolu Thomas Sankara bañoon na Sékou Touré bañoon na Paul Kagame bañoon na am na ay leaders africains yu bëri yoo xam ne ni bañoon leen ñu noot leen li ma d'accord naa nag dialogue am nga xam ne da nga may jox ma jox la man li ma d'accordul mooy nga jël sama yëf yëpp après derrière doo ma jox loolu pour man suñu dirigeant yi la quoi ci ay kàddu Guy Marius Sagna ñu daal di nangu ko ne mu ne d'ici 2024 à partir de 2024 Sénégal dina fas yéene rocci loxoom totalement ci France en tant que jeune sénégalais bi nga doon est-ce que vous partagez ce même avis non du ma partager foofu Guy Marius Sagna man France du lépp ma bon aussi
Sénégal du lépp ma bon. États-Unis du lépp ma baax. Russie bu muy wax du lépp ma baax dëkk boo gis. am na lu baax ci moom. am na lu bon ci moom. man li ma d'accord daal. bu ñu ne France lépp ma bon. li nga xam ne nii daal arrangé wuñu loolu nañ ko jéem a xool nañ ko bàyyi. jël li nga xam ne nii arrangé nañu. parce que tamit ñun langue administrative bi fii nii c'est en français. je suis waxuma nag dama faral français yi faralu ma leen dam ne France lépp bonul ci ñoom quand même. mënuñu ne lépp lu jóge France dafa bon mënul nekk. lii baax nañ ko jël lii bon ñu sànni. mu daal di am solo bu baax a baax ñu gën a xuus jëm ci kanam tey kan nga gis ne il est le candidat favorable pour les élections de 2024 gannaaw leur projet diitu gannaaw seen i idéologie seen concept ak seen perception. bon instant bi nii candidat bu favorable pour les élections 2024 peut-être dinaa la bett tuuti. ndax man candidat yi may bëgg mooy candidat bu am xam-xam. candidat yi am xam-xam yi nag bëri nañ ñi ma dégg ñu wax bëri nañ. et puis candidat bi ma gis bu favorable daal. man daal mooy candidat boo xam ne daal dina yërëm sénégalais yi. dina suturaal sénégalais yi. te dina am xam-xam pour yor réew mi. parce que aussi Cheikh. mais kooku noonu exactement kan la ci sa xel daj. bon pour l'instant non gisaguma ci kenn. malgré idéologie yu ñuy incarné yëpp. non gisagu man sama point de vue laa wax. instant yi candidat yi gisaguma ci kenn koo xam ne nii daal sama xel jàpp na ko. mais est-ce que loolu du risque ci ab dëkk bu ñu demee ba mu des ay 15 wala 14 mois te boo laajee ab jeune wala nga laajee ñiy dund ci dëkk ba ñu ne la gisuñu ku mën a yor réew mi est-ce que loolu du sooxel dëkk bi tamit. waxuma gisuñu man dam ne gisuma kan man sama point de vue Jules Kandé. candidat yi ma dégg dañ déclaré gum. man gisuma koo xam ne nii vraiment. mën na jël Sénégal yóbbu ko ci kanam. damay njëkkee ci président bi ana lan la jëfee ba wóoluwoo ko ci mu mën a yoraat réew mi. non yow yaa ngi may dugal ci. non dañ siy wax c'est-à-dire dañ siy wax. yaa ngi may dugal ci parce que man xam nga man local laay gën a bëgg di wax mais bon. vas-y c'est une question avancée boo xamante ne dama la laaj ma ne la maanaam réew mi kan nga ci yaakaar maanaam nga ne ma gisagoo ko nit léegi nañ jël cas par cas. ñoom lan lañ def te waruñ ko woon def ba yaakaaroo leen ma ne nañ njëkkee ci le président de la république tey boo amul ci moom yaakaar ngir mu yor réew mi ana lan nga gis ne c'est des insuffisances mu amal ko ba wóoluwoo ko ci. man du ñàkk wóolu. baatu ñàkk wóolu yéen journaliste yi bul utiliser terme boobu ko. wala gisoo ni moom mooy daal mën na wëyax li nga xamante ne mooy réewum Sénégal du ñàkk wóolu c'est-à-dire man damay commencer depuis jamonoy Senghor. man du ma ko indi ci président bii. parce que Sénégal boo ñu bëggee analyser objectivement dañ koy jëlee ci kaw. benn problème la Sénégal am. man laa jàpp. ku bëgg a feebar. ku feebar bëgg a faju mënoo faju. loolu problème la ci réew mi. ku bëgg a jàng amoo école yu baax yooyu jànge ku bëgg a lekk. amoo lekk bu baax booy lekk. lépp a cher. loolu nag du problème mu benn président nii rek loolu dañ koy xool ci président yëpp. c'est transgénération. voilà génération yëpp. bu ñëw les années 80 paa yi lu ñu wax nii lañ doon wax. les années 2000 génération boobu lu ñu doon wax la ñu wax. année bii ñun ñi fekkee lii li ñu doon wax la ñële di wax. c'est-à-dire loolu la ñu war a dépasser. réew mi war nañ dépasser. ci ay problème mu faju ay problème mu lekk ay problème mu jàng yooyu dafa primaire yooyu moo yor réew. Sénégal tant que saafarawuñu loolu mënoo fi wax leneen. ok ci loolu noonu comme ni nga ko waxee rek malgré da nga souligner ne y a beaucoup de choses qui ne marchent pas mais ñu gis ne maanaam li nga wax ne ñoom war nañ ci dox tey couverture maladie universelle moo fi di ay pas yoo xam ne le président teg na ko fi bu dee le Sénégal émergent teg na ko fi ak yeneen concept ay DER genre yooyu noonu ak li nga ay FONGIP. léegi lan moo waral malgré tout cela maanaam dañuy mettre dara en œuvre mais après du am une finalité boo xam ne day ànd ak satisfaction au consort kon luy waral loolu mbir gis nga président réew mi mënoon na def lu ëpp lu mu def président yi nekk ci àdduna bi yëpp as bu moomam falu ñëpp dañ def lu am doole seen réew mën naa la tuddal ku mel ni Kagame bu muy ñëw ci dëkkam dafa fekk nit ñi guerre ba jeex takk mu jël défi boobu nag def ko ci xol bi ànd ak waa dëkkam liggéey suqali réew mi tey Kagame mu ngi def 4 mandats 5 mandats 6 mandats exemple doo dégg ñoom problème boobu jeex na parce que am nañ koy liggéey man nag waxuma liggéey na wala liggéeyul mais dama ne moom bu muy jot réew mi jeune la lu mu def nii mënoon na def plus mënoon def lu ko ëpp mu am solo
say naataango activiste wala ñi nga xam ne dañuy dox ci lépp lu jëm ci yoon ngir jagal dëkk dañuy gis dañuy favoriser les gens de l'opposition mais pourquoi pas tey gannaaw bi ma la laajee kan nga am yaqin pour mu yor réew mi ma doon xaar nga wax ma ku tuddee opposition bi ñoom seen concept ak seen doxalin daf la doyul ou pas. non mais man du ma activiste. si non mais dama la wax ne c'est-à-dire man du ma activiste du ma politicien man lanceur d'alerte laa rek. aussi loo xamante ne je le salue au passage muy. L'autre là beneen activiste Guèye pourquoi yéen ñi nga xamante da ngeen di dox ci xeexal population bi buñ nee activiste parce que c'est pareil da ngeen di naan non lanceur d'alerte là éveil de com léegi doon activiste maanaam da di loo xam ne neexut a dégg ci. non du loolu c'est un activiste mooy quelqu'un kuy activer les débats publics les débats nationaux les débats locaux activiste mooy quelqu'un kuy activer benn affaire. donc c'est ça l'activisme man je suis un lanceur d'alerte. Réveil de conscience man comme li ma la yàgg a wax. mais li am solo ci loolu dama la bëgg a wax ne opposition muy pouvoir. man faraluma ci kenn man Sénégal laa faral. ok man sama vie benn laa mës a voté. mais man maa mënul concevoir nga ne amul benn candidat boo xam ne teg nga ci say gët que ne maanaam war na mën a maanaam yore réew mi ci élection yi ñuy gëm. mais yaakaar dam ne gisaguma ko waxuma amul dam ne gisaguma ko ñi ma dégg. ne déclaré nañ. gisuma koo xam ne nii man am naa ci moom confiance. loolu tamit Ousmane Sonko lan la ko nangul léegi Ousmane Sonko lan la jëfewul ba yow gis nga ne bokk na ci ñi nga xam ne gëmoo ne mën nañ yor réew mi. non du ñàkk gëm wala bañ a gëm Ousmane Sonko dafa déclaré ne candidat day nekk candidat. si yëguma ko woon sax. effectivement da ko déclaré. est-ce que yow c'est favorable pour lui pour mu mën a doxal. pour mu ma waaw mais bien sûr. gis nga ko man na bu dee déclaré na pour nekk candidat yor réew. boo ko Sénégalais am nga ci moom yaqin tamit. boo ko yéen non man awma candidat. man déggoo li ma la man sama vie man dama bokk Sénégalais dul voté. man maa bokk Sénégalais yi nga xam ne ni duñ voté man awma candidat man du ma voté man benn laa mes a voté sama vie. sëñ bi man xam nga lu ma intéressé. mooy ndongo daara yi quoi. ndar si yooyu ñoom. ok mu am solo mais gannaaw ndongo daara yi tamit way politique yi. da di ñoo xamante ne mën nañ la faagaagal à tout moment mais mën nañ la jagal say mbir à tout moment moo tax tamit ci seeni mbir tamit boo si amee xalaat boo xamante ne da nga siy wax da siy baax mais daal ci say kàddu mun naa la résumer maanaam nee nga maanaam élection yi nga xam dañ siy jubal gisoo kenn koo xamante ne il est le candidat boo xamante ne. maanaam am nga ci moom yaakaar muy Sonko. muy Macky Sall tudd ma tur man dam ne candidat yi yëpp. waaw candidat yi Sonko mu ngi seen biir. man yaa tudd tur man gisuma ci benn candidat boo xam ne nii daal man. ok boo xam ne nii dal na sama xel. ok ñoom ñëpp nag. ok gisuma ci kenn ku dal sama xel. ok man daal li ma gëm. dama jàpp ne Sénégal daal. bu ñu bëggee suqalaku. foofu la ñuy jaar. man dama gëm ne muy Sénégal di Wakaam sax. dama gis ne ñetti nit ñoo ko mën a diriger. Sénégal dama gis ne pour mu dox. il faut ñu jox ko militaire. jox ko militaire. mais ça par loolu par le biais d'un coup d'état la ñu. non doole dama waxuñu waxu coup d'état yow bul utiliser les gros mots bul utiliser les gros mots quand même. réew mi boo nee réew mi non c'est-à-dire boo xoolee réewu àdduna bi yëpp yi ay militaires jiite surtout en Afrique maanaam c'est par le biais d'un coup d'état kon boo toogee tey nga ne Sénégal dañ ko war a teg ci loxo militaires yi loolu aussi tamit est-ce que du la jural yeneen yoo xamante ne parce que nit ñi ñu ngi lay seetaan tamit. sëñ Cheikh man doo ma dugal dam ne la militaire mën na jiite réew te du jaar ci coup d'état. non man waxuma coup d'état mais réalité Sénégal moo laaj. non mais loolu mën na bañ mën na am mën nañu am militaire te du jaar ci coup d'état. comment ñu ngi lay déglu. voilà donc man dama jàpp ne. même bu nekkul militaire bu dee terme bi daf lay gêner. mais yow réew moo xamante ne buñ defee bu amee benn audience boo xamante ne ay procès la nga dégg ne militaire diw. c'est que da nga ma bàyyi ma développer xam nga lu tax. mais ok maa ngi ñëw mais réew moo xamante ne dañ ne militaires yi souvent ngeen baal ma ci wax bi mais ay wax la parti politique day génne ne militaire diw dealer la day kii nii maanaam général bi dealer la et consort réew moom boo ko tegee ci loxo maanaam les gendarmes et consort ak les militaires est-ce que yow doo périr le pays. dañ yeb militaire rek. li ñu wax noonu. dañ yeb militaire rek xam nga nit ki boo ko yebee loola neex ngay wax. militaire yi ñoom ñoo tax nit ñi di nelaw. ñoom ñoo tax bu ñu tëddee suñu xel dal. ñoom ñoo tax ñuy va-et-vient. ñoom ñoo yor sécurité réew mi. donc ñooñu ku leen joxul cër. da nga leen war a ormal. ok ñooñu ay nit yi màgg lañ ay personnalité lañ. c'est-à-dire fi may waxee mooy. gis nga appareil politique yi. clientèle politique da ciy jouer Sénégal. tant que ñu ngi am clientèle politique du ñu développer. da ngay falu. fal say mbokk fal say xarit parce que ñoom ñoo ci doon jàpp. li tax ma ne la soit ñu am benn militaire. wala ñu am benn doomu daara. wala ñu am benn homme d'affaires. affairiste boo xam ne nii
yu jàng ñoo xam ne nii duñu am xamuñu appareil politique amuñu clientèle politique ñoom li leen ñor mooy jël réew mi xëcc ko yóbbu ko ci kanam réew mi tant que ñu ngi def affaire politicien réew mi du avancer. mais xam nga démocratie Sénégal yeegul ba ci nga doon homme de tenue ñëw di présenter wu candidature aux élections kon loolu c'est des inventions non mais sama xalaat laa wax mën na doon sa xalaat mais mu doon loo xam ne réew mi nangu ko waaw mais waaw man sama xalaat laa wax xam nga dem na la yow yaa ko bëgg a tënk ci militaire man dem na la li ma gëm non yaa tudd baatu militaire waaw ma ne yow yaa ko bëgg a tënk ci militaire man dem na la militaire laa wax doomu daara wala homme d'affaires ma ne la même Wakaam maa ngi koy wax sànq suma xarit bi même Wakaam man li ma gëm Jules Kandé ki koy liggéey militaire lay doon wala doomu daara wala homme d'affaires man gëwuma les politiciens yi mën nañ liggéey Wakaam mu daal di am solo dernier point la ñuy laal immigration tey nan nga ban lecture ngay def ci immigration à travers le Sénégal bon gannaaw bi ñu sant yàlla julli si Yonent bi ñu ngi kontaan bu baax ci dalal bi ñu dalal immigration liñ ci mën a wax xam naa temps bi xat na immigration ñetti génération la dafa am immigration boo xam ne les génération 60 la ñooñu bi ñu demee Europe dañ fekk Europe nekk en travaux fekk Europe ñu ngi defar ay tali defar ay pont defar ay autoroute boobu impôt bëreegul noonu Europe mooy génération les années 60 ñooñu bi ñu demee immigré ji ñooñu am nañ xaalis maa ngi ñëw génération bi ci topp mooy les générations 80 ñooñu dañ dem fekk usine Coca-Cola fekk Renault fekk industrie bi di développé ñooñu nekkoon ci industrie boobu tamit doxal ko mooy les années 80 ñooñu bi ñu demee tamit ñooñu yàlla ubbi na leen foofu beneen génération bi nga xam ne moo gën a métti ci Europe muy génération 2000 ñooñu bi ñuy eggee Europe dañu fekk Europe pare fekk nañ tali yi tabax nañ ko fekk nañ Europe pare nañ ñoom pare nañ léegi pour nga nekk Europe pour nga dund bu stable foog nga am xam-xam foog nga am xam-xam Europe ku fay dem soo amul xam-xam rek mënoo fa dund bu stable en 2015 am na benn rapport bu ñi nga xamante ne mooy ñiy def seeni renseignement ci immigration ñu ne li dee ci wàllum Sénégal ci immigration au bout de 3 ans mu ngi mel ni nga jël département Gossas yëpp rey leen en tant que loolu c'est dit lan mooy problème bi exactement chômage bi la wala dafa métti wala jeunes yi ñoom ñoo amatul la patience pour mën a xaar mbir yi mu tàbb c'est xam nga góor nit bu am jom nga gis sa yaay xëyul lekkul naanul gis sa baay lekkul naanul yow solution bi ngay jëkk a def mooy da ngay yaakaar ne boo demee fi ngay dem mu tane da nga naa xaaral ma dem foofu loolu rek moom moo waral immigration bi gars yi di jël gaal yi di mbëkk mais problème Europe du loolu problème Europe li ma doon bëgg a développer mooy problème Europe mooy li ma la wax c'est par génération génération bu mujj bi nii man maa la ko wax ci télé laay wax ku dem Europe yoroo xam-xam yoroo métier toog Sénégal moo ko gën li ma wax dafa leer ku dem Europe jamono ñu toll nii yoroo xam-xam yoroo métier toog Sénégal la ko gën parce que instant bi ñu toll nii duñu la laaj kuy sa sëriñ kuy sa yaay noo sant foo dëkk ban jaraaf moo la favoriser lan nga man li ñu lay laaj lan nga man da nga mën togg ñu ne la won ñu mécanicien nga ñu ne la won ñu nga won leen ñu jël embauché la donc Europe man damay digal sama morom yëpp génération bi yëpp ku bëgg a ñëw Europe yóbbul sa métier amal say diplôme amal sa xam-xam te nga mën a muñ parce que dafa tarax gars yi beneen bi mooy fi may lancé loolu dama koy lancé maire Wakaam maire Wakaam dafa war a sukkandiku ci diaspora Europe diaspora Wakaam waa bi am na lu bëri loo xam ne nii diaspora bi mën nañ ko partenaire yu muy uti mënuñu loolu mais diaspora bu jaaree ci diaspora Wakaam waaye nekk foofu mën nañ lu mën loo xam ne nii partenaire yu même du ko mën parce que benn exemple rek après ñu jàll quoi diaspora Wakaam ñoo génnee ci benn journée exemple rek de ci benn journée plus de 6 millions 4 millions pour benn nit bu gaañu woon ak benn Covid ñu war ko indi quoi ci benn journée donc diaspora boobu boo wéeroo ci moom ku man loolu nga wéeru ci moom ñoom loolu bu ñu la ko defalee weer defe naa doo am ay problème classe yu ñu peinture kon yéen am ngeen benn regroupement bu leen regroupement mu ngi foofu moom bu wéeroo ci diaspora bi et puis tamit mu teg ko ci yoon maanaam ñu teg ko ci yoon ñu bañ a beddi kenn exemple rek laa koy jox partenaire bii jiitu ci moom mooy na dem xool diaspora Wakaam waa dugg ci ñoom voilà toute une dernière question avant ñuy dugg ci tic au tac foofu amul argument dam lay wax nga ne ma waaw wala déet d'accord élection 2027 mairie est-ce que tey parce que ni ma la gisee nii souvent am na ñuy mbubboone activiste la lanceur d'alerte la mais li ñuy dëxañ ci biir mooy dañuy am na benn pas politique bu ñuy kii
j'entends que yow sa affaire bi nga def nii parce que képp ku jël ndongo daara teg ko ci yoon jàngal ko informatique. yaa ngi xalaat ëllëg boo ko soxlaa ne ko maa la jàppale mu ñëw jàppale ci politique. est-ce que du ay je ne dirais pas deal mais est-ce que du ay maanaam pexe yooyu def ngir doon candidat 2027 fii ci commune bi. bon laaj nga ma nag laaj question boo xam ne souvent dañ ma koy faral di laaj ci plateau yi. nekk candidat élection mairie 2027. ak problème mu ndongo daara yi ça n'a rien à voir. non si. non daa am foo njëkkee fi nga njëkkee faw ñu laal sax. parce que tamit ñëw am benn mbootaay bu nekk sa ginnaaw bu la mayee fit rek mun nga laaj loo xamante ne peut-être sax mun na ne antanoo ko. mais Cheikh ci télévision laa ne man élection yi bu ma neexoon ma nekk candidat. élection yi passé nii. su ma neexoon ma nekk candidat. est-ce que tur baa ngi fi ak dayo bi ak xam bi. waaw non c'est que xam nga. xam gi moom mu ngi fi. xam-xam bi mu ngi fi. alal kañ laa amul. alal waaw. ok bu am solo léegi dañuy dem amul argument. waaw ñu def benn 3 minutes ñu jeexal émission bi. kan mooy sa référence. Sidy Lamine Niass. est-ce que am nga soxna. waaw. lan mooy sa sport préféré. football. président Sénégal yi kañ nga si gën a naw jëfam. Senghor. instant yi est-ce que équipe yu Wakaam yëpp bu ñu la waxoon tey woo nañ la pour nga jàppale si kenn ban équipe nga fas yéene gis si côté talent pour jàppale ko. CA. tey gii nii est-ce que am na loo xamante ne gëm nga ne projet la nga téye ko mais leer na la ne yow amagoo fond bi. waaw am na. ok sa meilleur projet lan la. suma meilleur projet fu mu nekk nii. mooy immobilier. mooy. immobilier. Immobilier. waaw maa ngi si mais comme li nga wax fond bi dafa xaw a des quoi mais ñoo ngi si. tey pour yow li nga xamante ne mooy équipe bu Sénégal dem ca mondial bi est-ce que tey sans nax nit ñi am nga yaqin ne mën nañ si génn. mën nañ dem ba quart de finale. demi-finale mais aw ma yaakaar pour bañ a nax suma bopp. aw ma yaakaar ne mën nañ gagner coupe du monde bi. ok lan mooy li la metti Sénégal boo mënoon tey mu deñ. mooy yeewu suba teel gis xale yi war a jàng ne ci mbedd mi. lan mooy li la neex ci Sénégal. li ma neex ci Sénégal mooy dëkku diine la. dañuy wax ne Sénégal boo tukkee boo nee Sénégal la gars yi dañ lay bégee dañuy kontaan ci yow loolu am na ca France ba nga ne ou pas. waaw am na. ok est-ce que Sénégal dëkku teranga la ñi ngay jëflante ñuy ay tubaab foofu ñoom dañ la koy dëggal. waaw dañ ma koy dëggal. ok tey par rapport beneen réew boo doon wax Sénégal jël référence ci ab dëkk ban dëkk ngay wax. pour Sénégal jël référence. ci ab dëkk. damay wax modèle Allemagne. tey dëkku Afrique yi pour bañ a wax dëkk bi ci gën a yées boo doon jàppale socialement ci dëkk yi nga xam ne yërëm nga leen ban dëkk lay doon. Guinée-Bissau. Guinée-Bissau tey dëkk yi am coup d'état est-ce que da nga préférer ak ku doon sa ndogal militaires yi jiite fa ba faw wala ñu defaat ay élections civiles yi daal di ñëw. élections civiles yi daal di ñëwaat. ok est-ce que am nga satisfaction ci président yi diminution prix bi mu def. wàññi prix bi. am naa. ok dans l'avenir di nga politique. li may def nii sax politique la. bu am solo mbégte la woon. li may def nii sax politique la. ma bàyyi la nga tëj mais li ma bëgg a leeral. sànq immobilier bi. du loolu rek moo fi ne mais actuellement nii moom mooy projet bu nekk sur place parce que foofu rek ngay def sa xaalis doo perte. ok voilà mu am solo. ça a été un plaisir de vous avoir sur le plateau ki nga xamante ne moom mooy Jules Kandé di leen di fàtte que ne ñu ngi fii nii ci restaurant fast food Téléteur fekk fi nag madame Guèye mu defaral ñu fi yu baax nag yoo xamante ne vraiment fii moom gëj fi sax dootul doon loo xam ne lu war la. dalaloon le grand lanceur d'alerte comme nee na moom je retire le mot activiste mais éveilleur de conscience vendeur de talent et consort moom lañ dalal ci biir plateau bi si nataalu bés bi di gërëm ñi ñu doon seetaan ñi nekk ci prison bi ci géej gi ak ñi ëmb ñi tukki te ñëwaguñu di ni ñu spécialement maanaam référence am muy Sidy Lamine bi mu tudd léegi mais aussi suñu directeur général nga xamante ne moom moo ñu daal di wanaleex askan wi ba buñ mënee wax ak nit ñi ñu daal di koy safoo mbégte la woon di la dal ci plateau bi ana lan ngay tàggatoo. bon li may tàggatoo mooy maa ngi nuyu sa caméraman bi.
di la nuyu nag yow Seydina Cheikh. di la encouragé ci liggéey bi ngay def di la wax ne nag yombul. mais jàppal bañ a bàyyi. di la wax ne ñëpp fii leen jaar. donc di rafetlu ci sa ñi nga nekkee professionnel ci sa liggéey. et kii di gërëm sa ñëpp. mënuma nuyu nag te du ma nuyu ñi nga xam ne nii di nuyu waa Wakaam yëpp ah. di nuyu imaam yi di nuyu ñëpp quoi. du ma fàtte tamit di nuyu suma sëriñ suma xarit Baye Mamoun Niass. macha allah Papa Khoureysi Niass. di nuyu Cheikh Boubacar Diallo. donc di nuyu suma doomu ndey. muy Ismaïla Gueye. di nuyu nag surtout suma jabar. et puis donc bu ma tolloo fii. yàlla moom la parce que métti woon na. mais moo may pousse di ma encouragé. message bi may lancé jeunes yi. mooy nañ ku si am soxna na fonk soxnam. ku si am yaay na fonk yaayam. ndax soxna da nga koy xoolee comme yaay boo ko xoolee comme yaay rek. doo ko def lu ko métti. te doo ko wax lu ko métti te fonk sa soxla. sa soxna moom mooy ubbi sa buntu wërsëg. man suma jabar daf ma jàppale si lépp. donc di ko gërëm bu baax di ko wax nag yow rek laa nopp. macha allah am na solo restaurant fast food traiteur fekk fi madame Gueye di leen di bëggee di leen di jox dig daje ci même makaan bi ba beneen émission incha allah merci beaucoup chers fidèles téléspectateurs.